xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Mbow di kenn ci leaderu parti bi di APR yëkkati na ay kàddu dal di tontu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba kookee yëkkatee woon ay kàddu dal di xamal sénégalais yi que ne waa régime président Macky Sall ginnaaw bañ fi daan nekk dañoo jëndaloon akub immeuble As+8 jëmale ko ci institution biñ dippee Haut Conseil des collectivités territoriales ba noppi continuer woon di fay location jëmale ko ci immeuble boobee ñu jëndoon ba noppi te li ni mel daal dinay dikkee réewu Sénégal si lu tolloog 3 milliards yoo xam ne kenn mënu laa wax fu mu daal di jaar ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Abdou Mbow daal dina ko siy tontu si li ni mel kii di Abdou Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne ŋàññu luubal yi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jël daal di koy teg ci ndodd régime président Macky Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne information yu mu fa véhiculé la woon du ay information yu daal di jub te ne li ni mel day daal di dëggal que ne kookee xamut lenn ci lu muy wax ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di wax que ne li ni mel ñoo ngi ko amal ci réewu Sénégal en 2014 te ne ñoom en 2016 lañ tàmbalee di luye immeuble boobee ne li ni mel nag lu muy firndee rek moom mooy que ne information yi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy joxe dara wóoru ci waaye tamit kii di Abdou Mbow daal di wéyal ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom si luñ koy daal di xaar moom mooy mu daal di gouverner réewu Sénégal daal di jël ay responsabilités am daal di xam prérogative yi nga xam ne moom la ko constitution bi daal di may ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko mi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci wàllu boppam moo ko daal di tabb kookee moom moo daal di génn daal di xamal sénégalais yi que ne dañoo daal di am aku problème d'autorité donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na lu ko daal di doy mot ko sëkk moom mooy mu daal di lijjanti autorité bi nga xam ne dañ koy bafoué ci réewu Sénégal te moom ci wàllu boppam mu waroon koo daal di incarner en tant que président de la République. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.